Auzubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki académie Asra tey ñi ngi jàkkaarloog sunu gat gu mat gan ñi koy wax Macodé Ba ñu gën koo xam ci Codé Ba ko borom xam-xam la bu nekk daara fajtal di fa jàngale di fa joxe xam-xam ci sunu sëriñ si la bokk waaw incha allah moom ak sëñ Assane Diagne ak sëñ Assane Sow donc tey moo nu seet si woon defal ñu émission waaw incha allah ci ay xam-xam yu bari bi ñu njëkkee laaj la sëñ Codé nga wax ñu ci affaire cancer moom lu yéeme la lu doy waar la lu metti la lu tiis la ci ku mu jàpp yan ci yàlla musal ci mbooloo mu jullit wante nag comme paju moom amul lépp loo xam ne rek suñu borom wàcce na ko ci feebar te amul saafaram sëñ Codé loo ñu ci mun a wax tey pour que sunu ñi ñuy seetaan mun a jëriñu mun a indi ci seen njàqare ñi nga xam ne seen mbokk dal na leen wala mu dal leen yàlla nañ gën a néew sunu borom def ci chifaay ñu ngi lay déglu sëñ Codé. Ndour ñu ngi lay nuyu di la siyaar gannaaw laaj bi dañuy nuyoo di ñaan yàlla suñuy kàddu fekk ci internautes yi ak sénégalais yi fépp fu ñu mën a ne ci àdduna suñuy kàddu fekk leen ci jàmm di ñaanal yàlla sénégalais yi fépp fu ñu mën a ne jamono metti na tolof yi bëri na waaye toujours nañu delloo suñu bopp ci yàlla ndax ba nga juddoo nekk jullit rek victoire la nga judd nekk jullit rek victoire la li ci des nag du dara lul muñ nit lépp looy yóotu ci sa àdduna nga nekk ak ndaw di màgg di yeewu fajar yaa xam di liggéey di daan sa doole li nga bëgg amagoo ko maa ngi lay diggal nga muñ ndax mayoo sa bopp yàlla mooy maye bul jël gaal bul xaru daganut bul jël gaal daganut gëmal yàlla nekk ci sa liggéey li la yàlla jox moo xam mindaan la téye ko moo xam chauffeur la téye ko moo xam gardien la téye ko moo xam courtier la téye ko moo xam cak-cak la téye ko moo xam li mu mën a doon jamono junne la yàlla jox téye ko tey sant ndax yàlla moo ne la in shakartum la azidanakum saa boo leen ma santee ma dolli leen kon ñun dañu war a continuer sant te lépp looy wut Ndour maa nga la koy wax lépp lu nit di wut te amoo ko yàlla bu la ko xañee rek jox ko sa doom te li may wax ay firnde lu la lépp looy wut sa biir xol yàlla xañ la ko dafa gën ci yow mais dana ko def ci sa doom màgg yàgg naa màgg fomp rangoo ñu bàyyam nit liggéey na ba retraité mënta am kër doomam màgg jënd kër jox bàyyi ji caabi yaay ji ci bàyyi ji jox ko caabi kër gi pàpp ji jooy lu muy jooy lu mu yàgg dëxëñ la ci jabaram ndax yàgg nañ koo muñ lu yaas dafa metti mais toujours nañu delloo suñu bopp ci yàlla te ñu xam ne jeunes yi ñu xam ne àdduna du hôtel coono moo fi nekk da ngay góorgóorlu ba keroog ngay am li nga bëgg fii yàlla moo fi nekk kenn nekku fi ku la ne dama lay dig Eldorado mi ngi lay nax ku la ne bu ñëwee changé sa àdduna mi ngi lay nax àdduna fii yàlla moo ñu yor ñun ñëpp nañu delloo suñu bopp ci yàlla. pour revenir ci sa laaj bi Ndour li nga wax dafa bëri ndax bëri na ñu mu sonal wàllu cancer boobu ci surtout si jigéen ñi bëri na ñu mu sonal waaye alxuraan bawul dara alxuraan Ndour dara la bawul alxuraan bawul dara ci feebar yàlla bu dogalee tey nga dem ci hôpital ñu xool ne yow mii am nga cancer ñu defal la analyse ba ne danga am cancer waaw boo ñëwee ci ñun de yàlla bëri na sutura boo ñëwee ci ñun dinañ la dimbali ba cancer boobu la hôpital ne moom nga am dootul avancement mukk dootu ko def jour bi ñu la ko wax jour boobu nga ñëw ci ñun jour boobu la cancer bi freiné xam nga feebar danga koy fekk ca reen ba rey ko fa te doo ko reyee lu dul turu yàlla gis nga Ndour garab yi sax dañoo am ay tur garab yi ngay gis nii dañoo am ay turu yàlla xoolal si xaw boo bindee si xaw moo lay jox laa ilaha illallah si xaw day faj
mag ñi sexaw la ñuy sël moom da nga gis mës a gis ñu am problème mu bët sexaw la ñuy sël moom yooyu yëpp ngay gis noonu ci jamono muy dem da ngay dellu ci sa cosaan ndax fa nga dëkk yàlla def na fa garab gi lay faj fi nga dëkk boo dëkkee Dakar garabu Dakar da lay faj boo dëkkee Saalum was-wasoor mën na laa faj was-wasoor lu sax Dakar was-wasoor mënta sax Dakar Saalum la foo nekk environnement boo nekk la la fay faj ma nga sawet yaa ko xam kon boo demee ñu ne la da nga amee cancer na nga góorgóorlu nga teel a jóg booy ñëwee ci ñun yàlla mun naa def sutura ba cancer boobu nga amee suñu borom mën la koo saafara àdduna loolu moo fi nekk da ngay jóg uti turu yàlla ñun ay jullit lañ alxuraan la ñu am nañ fonk alxuraan ci moom la ñu am gis nga nit des fois dañu naan diw dafa ñeme sëriñ diw dafa ñeme sëriñ diw dafa ñeme sëriñ lu lay joxe léeg-léeg mun nga dem ci sëriñ nga joxe fa 1 million doo am la nga bëgg nga continuer rek léeg-léeg da ngay tax ak benn sëriñ mu ne la jox ma loo ma jox baax na wala jox ma 5000 ndeke kayit googu mu la jox mooy changer sa àdduna diw dafa ñeme sëriñ dafa ñeme sëriñ léeg-léeg mu dal ci léeg-léeg mu dal ci loo xamante ne du la ko nettali te fii koo fi gis dañ koo samp toujours li ma lay wax rek ci wàllu mbiri cancer Ndour boo demee ba ñu defal la analyse ne da nga amee cancer yàlla dogalee nga ñëw ci ñun mën na laa dimbali. doo ci mayee dara nag. waaw non loolu moom mbiri tur yàlla la. tur yàlla moom. dafa am lu mu laaj. tur yàlla dafa am lu mu laaj du ay caaxaan. bu ñëwee ci ñun daal yàlla mun naa def sutura ba cancer boobu la hôpital ne da moom nga amee. mu freiné ba boo delloo hôpital sax médecin bi dina la yow lu xew ndax dama gisul sa feebar bi évoluer fa mu yam lay yam te du dara tur yàlla doomu la tur yàlla doomu la kon ci wàllu cancer bi loolu laa ci mën a tontu du ma ci mën a gën a xuus loolu laa ci mën a tontu. jërëjëf sëñ Codé. du ma ci gën a mën a xuus. waaw leneen loo ñu mën a baaxee nag jëm ci ay bët ak ñoom seen ak yooyu. waaw bët moom it bët bu fekkee da nga amee bët yu metti boo ñëwee ci ñun mën na la def jox benn tuufaay boo xam ne ay alxuraan la boo koy tuufu sa bët yi dana saafara Ndour lépp ngi ci biir alxuraan yaa ko xam tijjil téere bi nga sëgg ku yàgg sëgg di nga gis boo yàggee sëgg nii di nga gis de waaw na yàlla dana boo tegee benn ma teg junni jëm ci sa yow jëm ci sa yow yow yàggal sëgg rek boo yàggee sëgg di nga gis jullit day jëfandikoo alxuraan mooy sa garab première day jëfandikoo alxuraan léegi damay joxe njëriñ xam naa julli gi gaa ñi moom maa ngi gis Sandaga moom xumb na moom waaye julli gi moom képp ku bëgg xar na nga téye la xalqu samaawaati wal ard akbar min xalqi naasi walaakin aksara naasi laa ya'lamuun di ko jàng 141 waaw 141 la xalqu samaawaati wal ard akbar min xalqi naasi walaakin aksara naasi laa ya'lamuun nga koy jàng 141 ndax boo bindee daamu ci arab day firi xar boo ko calculer 141 la lay jox tolloog turu yàlla bi ñuy wax yaa ma naanu léegi nag la xalqu samaawaati wal ard akbar min xalqi naasi walaakin aksara naasi laa ya'lamuun boobu moom nga yor moom ngay wérd 141 fois suñu borom dan la jox xaram tabaski ba tey bu fekkee da nga bind la xalqu samaawaati wal ard akbar min xalqi naasi walaakin aksara naasi laa ya'lamuun 18 fois def ko saafara ut karaw xar def ci boo ko sangoo am xar boo koy sangoo di am xar macha allah loolu dafa mel ni fourneau ferñeent ci alxuraan am xar ferñeent fourneau booy gis nga ferñeent yi muy cëfar-cëfaree ci alxuraan loolu ferñeent la ci alxuraan peeg na lépp loolu ferñeent la ci ba tey ñu ñëw ci njëriñ bu fekkee da nga bëgg suñu borom dimbali la dëgg-dëgg da ngay dem nag ci ku ko xam boo fa demee dimanche ngay dem ci moom boo demee moom mi lay defal mbir mi mu fexee xam sa tur ak sa turu yaay bu ko xamee ba pare mu daal di ras su biddéew bi jàpp ko bu jàppee sa biddéew xam na sa biddéew heure yi muy dox moom xam na ko sëriñ bi léegi lenn rek lay def bu dee dimanche la dimanche mu bind benn faatiya
dimanche day bind benn faatiya ci këyit daal di jàng benn faatiya boole kook sa tur ak sa turu ndey ak sa aajo ëf ko ci këyit gi teg ne nga ñëw altine mu bind ñaari faatiya xam na heure biddéew bi muy dox mu xaar ba heure ba jot mu bind ñaari faatiya jàng faatiya 14 fois boole sa tur ak sa turu ndey ak sa aajo ëf ko ci këyit ga teg ko ne lundi mardi nga ñëw mu bind ñetti faatiya récité 21 faatiya sa aajo sa turu ndey ak sa tur ëf ko ci këyit ga teg ne mu ñëw àllarba bind ñeenti faatiya daal di jàng faatiya 28 ëf ko ci këyit ga ak say aajo xam na heure sa biddéew heure bi muy dox day jàpp mu ëf ko ci këyit ga teg ne gis nga fan yi yëpp mi ngi bind di dajale rek alxamis mu bind juróomi faatiya jàng faatiya fanweeri yoon ak juróom 35 boole aajo ba sa turu ndey sa turu ak sa tur ëf ca këyit ga teg ne ajjuma ba bind juróom benni faatiya jàng 42 faatiya ëf ko ci këyit ga teg ne samedi mu bind juróom-ñaari faatiya jàng faatiya 49 heure bi sa biddéew di dox mu boole sa aajo ëf ko ci këyit ga mu dajale mbind moomu yépp def ko téere jox la ko nga takk ko sa dënn billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa dóor lépp looy wut dana la fekk si loo am na yoo daan wut daaw ak daawati jéeg day ñëw fekk yow bëggatoo ko yaa ngi ci leneen mooy say itte loo bëgg day ñëw lii gàllaaju mag la lii nii ma la wax ni ci faatiya gàllaaju mag la faatiya kat buñ ci yemoon faj na aajo sénégalais yëpp faatiya buñ ci yemoon faj na aajo sénégalais yëpp mais sénégalais yi moom il faut nga leen di wax yu rëy bëgg wax faatiya kese faatiya mooy lépp boo yemee ci leen nduur lépp looy wut mën nga koo am ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo yemee ci lii lépp looy wut rek suñu borom mën na la koo jox ci barke faatihatul kitab ba tey ñu ñëw rek ne àdduna moom coono kese dangay sonn pour am li nga bëgg boo sonnul munoo am li nga bëgg àdduna dangay sonn ñemee ñaan di jóg di naafi la ab ndaw du tayal dangay jóg di ñaan ab ndaw du tayal dangay jóg di ñaan parce que loolu moo fi nekk leneen nekku fi di siyaare di ñaan yàlla réew mi am jàmm Sénégal yëpp am jàmm ndax àdduna moom ni ma koy waxee rek dangay ñaan di ñaanlu fii ñëppay ñaanlu ñëpp dañuy ñaanlu àdduna moom ñëpp ñoo fi ne di ñaanlu loolu moom nañ ko xam fii lépp combat la léeg-léeg sax lekk doo ko mën ndax fatigue gi ngay accès lekk sax doo ko mën fatigue gi ngay accès lekk sax doo ko mën mais mënoo xëy suba rek lépp looy wut nga am ko ci as ndaw loolu amul fenn yow fekkoon ndey yor ko fekkoo bàyyi yor ko kon foog nga sonn pour am ko loolu moom na leer ci bopp nit ñi ay xool gone gi ba mu nekkee gone ñu yóbbu ko daara mu ne ca daara ja tumuranke di réer di feeñ di kosa di tëdd ci biir ndongo yi saw lan lépp ci biir ndongo kosa yi lépp ci biir ba mu màgg ba yàlla dénk ko xam-xam ba mu nekk ku ñuy ràng loolu du ay fo loolu ay coono la kon àdduna nañu ànd gëm yàlla di jaamu yàlla te xam ne yàlla rek moo fi nekk leneen nekku fi fii ku la fi wax ne leneen mi ngi fi ku dul yàlla dalay nax yàlla moo fi nekk te nañuy ñaan yàlla mu jàppale ñu damay ñëw ci beneen secret bu yàlla dogalee nga xëy suba nga jàng boo jullee suba ba pare nga jàng basmala 7 fois bismillahi rahmaani rahim 7 fois nga jàng 7 faatiha nga jàng alam nasara 58 nga jàng basmala 80 jàng faatiha 14 jàng alam nasara 58 jàng faatiha basmala 700 faatiha 21 alam nasara 58 lii yëpp soo ko boolee maanaam am nga ci basmala 3 fois 58 dalay jox xayru xayim dalay jox yaa xayu yaa xayim 3 fois 58 dalay jox yaa xayu yaa xayim 7 fois faatiha
7 Fatiha yi ak 14 yi ak 21 yi da lay jox 42 basmala am nga ci 787 léegi soo boolee 42 174 787 da lay jox 1003 mu jàmm ay alxuraan bu doy waar lii yëpp boo koy wér de dépense moom dépense dama awma dépense doo ko dégg fenn da ngay def basmala 7 Fatiha 7 alam nasara 58 basmala 80 Fatiha 14 alam nasara 58 basmala 700 Fatiha 21 alam nasara 58 nii nga koy jàppee boo paree julli ci yonent bi salaatul Fatiha salaatu boo mën nga julli ko ci yonent bi dépense du la sonal la ci àdduna waaye 1003 bi nga am ci ñaan gi boo leen boole ñoom ñëpp nga am 1003 1003 dafa jàpp ay alxuraan bu am doole waaw 1003 dafa jàpp ay alxuraan bu doy waar deesu ko wax ndu deesu ko loolu dañ koy wax ñun du ñëkkati day àgg léegi 1003 bi dafa jàpp am abram moo amran fa inna mubrimoona gis nga aay bi looy xëccoo moo ci mën koo bëgg a duma moo ci mën koo bëgg a duma moo ci mën koy noot moo ci mën am abram moo amran fa inna mubrimoona 1003 la jàpp léegi 1003 bi dañ ciy dolli bi kun mu jox la 1075 nga multiplier ko par 7 mu jox la 7525 7525 bi ngay wër di xasbunallaahu wa ni'mal wakiil 7525 nga daal di wër di am abramu amaran fa inna mubrimoona 7525 moo xam terrain ngay xëccoo moo xam falu ngay xëccoo moo xam loo mën a xëccoo ka ngay xëccool na jël ay bagaasam te dem fii laay waxee nii lii ma la wax nii am abra moo amara nduur ki ngay xëccool na jël bagaasam mu dem te xam ne lii nii mu neex ko mu naqari ko li muy xëccoo ko yow du ci am dara dafay perte temps bu dee ne suuf la fexeel nga jël xaatimam bii ma tiim nii xaatim bi ma tiim nii nga suul ko ca terrain ba di liggéey bii ma la wax ni xasbunallaahu wa ni'mal wakiil 7525 am abramoo amran fa inna mubrimoona 7525 nduur ki ngay xëccool na bàyyi nga xam ne du fa am dara du ko fa am macha allah aaya bi képp ku ko xam aaya bi yow mun nga noon boo ko duma dana dem te kuy ñëw dina ko ne bul dem ndax demoon naa fa am na lu ma fa ñam waaw li waa ji ne fii kenn du fi sumeeku lu leer boo demee ñu caw la aaya bu yéeme moo jàpp am abramoo bi kon Ndour ñu ngi lay gërëm di la siyaara alhamdulilah nuyu mbokki taalib yi yëpp alhamdulilah di leen siyaara alhamdulilah di wax beneen affaire bi mooy sëy yi tas bëri na sëy yi tas bëri na li ma ciy jot dafa bëri mais toujours borom kër da ngay wattu sa tool bi muy neex ngay wattu tool bi ndax léegi dafa am réew mi dafa am ay juif dañuy naafila dañuy woor dañuy julli dañuy saraxe mais ay juif lañ ndax jabaru jàmbur rek lañ soxla jaral na leen ñëw ci benn ceddo pour jot jabaru jàmbur da leen koy jaral na leen lu ne pour jabaru jàmbur te dafa xaraam ti faaxan mais ñi ngi fi nga gis leen ñu mel ni ay kilifa di yore ay dara tey dama la wax benn affaire gis nga réew mi léegi na nga moytu borom Lacoste yi ak borom pantalon yi. na sa compagnie gi rek. non. sa compagnie gi rek boo leen gisee rek dégg nga maam da ngay yaakaar ne dégg nga maam ay kii lañ quoi ay boy disco lañ quoi. dégg nga ay sëriñ kaamil lañ. xam nga ni kii di kenn du ko romb daan sëriñ la. réew mi léegi. waaw moytu borom pantalon yi ak borom sëriñ gis nga borom dara yu rëy yi ngay gis nii. yàlla xam ne ko dara lekk ginaar naan si lañ xam. dëgg la Ndour mënoo reeree ginaar. naan si.
ñu njoñal la ganaar nga naan si ne da ngay guddee àjjuma ndax mën naa ne mënta ne da ngay gëmantu moo tax ma ne la fi mu toll nii na nga moytu borom pantalon yi borom semis yi am na de mun naa dugg benn borom taxi yàggul sax fan yii mu dama wax lool de dama gaa yaa ngi ci ndaw yi de ndaw yi léegi yi ñu jara moytu lañ waaw Ndour waaw li ndaw yi li ñu yore fi mu nekk Ndour leen suñ borom jagleel macha allah yàgg nañ ci keppaaru mag ñi waaw waaw yàgg nañ ci keppaaru mag ñi ndax daara ji gis nga ni li mag ñi fi ne waaw waaw gis yàgg nañ toog seen wet di leen jox ataaya ñuy naan di joxe tàndal di yëkkati reer yi di ko joxe kon yàgg nañ fi kon réew mi nañu fonkaat ndaw ñi dañu fokkaat ndaw ñi jox leen seen gëdd ba xam ne ndaw ñi ñooy yori réew mi ndaw ñi tamit bu ñu bëggee mag ñi fekk si leen ci seeni mouvement ak seeni idéologie dañuy waxee teggin xaw ma dégg nga moo dégg bu fekkee da ngeen bëgg a jël ay mag yu responsable ñu fekk si leen ci seen idéologie ndax idéologie bi lu bëri baax na ci dafa am lu bëri lu ci baax waaye façon biñ koy manifester pour mag ñi ñëw ci ñoom baaxul approche bi baaxul lépp looy def na nga ko def ci teggin dama wax la Ndour boo dul toppaate kenn du la topp boo nee sama ndijaay faale ma ko doo mës a dégg ndijaay kaay ñaanale ma jabar xam-xam laa lay wax nag boo dul toppaate kenn du la topp idéologie bi niñ koy kaasee baax na lépp lu ñuy teg ci seen projet boo ko xoolee dafa amal njëriñu réew mi mais approche bi pour mag ñi fekk si leen ci teggin moo fa manqué nañ jugal teggin rek mag ñi ñëw Sénégal jëm kanam ñu ngi ziare encore di nuyu ñëpp di wax boo buggee yàlla defal la teraanga da nga ñeme sarax da nga ñeme sarax Ndour boo saraxee rek boo génnee xaalis mun ngaa jëndi portable buy jar 1 million waaye ab xar munoo ko reyal yàlla yow dem jëndem xar 500,000 wala 200,000 francs dajale sa njaboot ñëpp yàgg naa ko wax ci vidéo yi de rey ko ngir yàlla sante ko yàlla ci li mu la defal dama ñëw waaji ne ma waaw sëñ bi war dina def nag ne ko suba si ma ne ko sant yàlla rek mu ne ma ma ne ko ci lim ma defal yàlla bàyyi ma te réew mi nag ñi fi ëpp làmmiñ Ndour mooy ñi am situation ñi ne ci bureau yi ñu ëpp làmmiñ ñi fanaan ci marché yi ak grand place yi ñi nga xam ne amuñu salaire yow Ndour gannaaw ba nga amee salaire am caisse de sécurité sociale carnet de santé bokk ci coopérative d'habitat sa société mun ngaa leb banque mu lebal la fayoo liaas yaa ngi yor sa oto yaa ngi yor jabar yaa ngi yor yi doom ñi ngi dàmb di dem di ñëw waa Ndour yow lu la yàlla defee dara am na ñu ko amul du jeex mais yow ñi ko amul yaa leen ëpp làmmiñ te loolu musiba la ci réew musiba la ci réew nañ delloowaat suñu bopp ci yàlla nañ delloowaat suñu bopp ci mag ñi ndax mag ñi ñoo fi ne ñu ngi siyaare encore di ñaanal ñëpp yàlla def fi tawféex dañuy jóg di julli guddi naa fi lay waaw dañuy jóg di julli guddi de sama compagnie yee ko moom Ndour dañuy jóg di julli guddi ñeme faatihatul kitaab ñeme sóoratu yaasin Ndour nañ ñeme faatihatul kitaab ñeme sóoratu yaasin dégg nañ wax Ndour nañ ñeme faatihatul kitaab nañ ñeme sóoratu yaasin yaasin li maa xuri yaasin bawul dara faatihatul kitaab bawul dara la mu xam ne jaxadin juróom-ñaari doom la am faatiha juróom-ñaari aaya la sóoratu yaasin juróom-ñaari mubin la yàlla borom xel yi lay waxal yàlla borom xel yi lay waxal kon nañ ci góorgóorlu taxaw ci nañ ci góorgóorlu taxaw ci képp ku taxa nekk ci jafe-jafe nag da ngay sikkar waxwa maa akum wallaah bi ma taxmaloona bashir waxwa maa akum ayna maa kuntum wallaah bi ma taxmaloona bashir moo xam da nga jëm tribunal moo xam da nga nekk ci jafe-jafe day ko wér da waxwa maa akum ayna maa kuntum wallaah bi ma taxmaloona bashir waaye bu ñu nee tey la benn fan ci weeru olof jëm ñetti fan wala ñeenti fan jëlal wa in kullun lama jamiun laa day naa muxdaroon nga fexe wér du ko 7,000 wa in kullun lama jamiun laa day naa muxdaroon nga fexe ko wér du 7,000
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala. ñu ngi lay sant di la gërëm sëñ Codé. Ndour Jinne. déet Ndour du dara kay Ndour voilà alhamdulilah vraiment kontaan nañ lool ci ñëw bi ngi ñëw seet ci waa Académie Asrar pour jox leen xam-xam yu mucc ayib. xam ne ñi ñaan suñu borom daal mooy ku ko ci jëfe rek yàlla nga ci gis li nga ci bëgg. alhamdulilah ñi moom amuñ seen pay. waaw ca daara jaak ak feneen dañ ñuy jox ak générosité seen xam-xam. waaw te duñ ci fayeeku dërëm. waaw alhamdulilah. waaw ba di profité nuyu imam. waaw sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niang. sama waa ji. waaw tamay xuloog moom tudd turam. Assane Sow ak sëñ Assane Diagne. waaw ñu ngi leen di ziar waaw yaay mooy imaamu daara ji. alhamdulilah jërëjëf di xaar nag xanaa doo fi gëj nag. non waaw incha allah yow moom jinne nga. déedéet yow jinne nga da ngay loxoti waate. jërëjëf shukran